الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين والتوابين صلى الله عليه وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp lu nu yëg ak lu nu yëgul lu nu xam ak lu nu xamul di balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd ki weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci dundug jullit yi mu ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér wala boog ngelaw liy dem di dellu si nit di ko jël di ko noyyi kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba ab nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw. bokk yi bu ñu duggee ci weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindeef yi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci àll bi te xamul fu mu jëmati bu seen làmp buy tàkk wala taal bu ko wóoree ni nite ko taal moo koy gindi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. waxtaanee lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy su ca weesu xamle tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye lu ñu sittax ca kawit bañ naan ma nga nële di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na. yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw foofu li ñu koy tudd ñu ko kenn. bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullite nga fa da nga dégg ay yoon bu ñu tudd yàlla teg ko ca bu ñu nopp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku déggutu noddit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. kon ñi ko umpale bëreetuñ xanaa ñu jël ci jikkoom ya ak melokaan ne leeral leen ko waaye tur ñi moom dara na kap fu nit nekk ma nga fay jolli. bokk yi ku déggutul nodd li xaamut it buy taaya dana ko tudd faw ci taaya ji ñuy taaya ñoom dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si. waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut di grandeur. yàlla daf koo boole daa boole ci gëm ko gëmaale yonent bi gëm naa yàlla daal yam ca faw ñu laaj ko noo def ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko ca boolee yàlla soo ko nangu ne ak gëmam wér na ci jamono ji ñu toll
ba muy sob suñu borom ba mu ñëwee moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba muy sob suñu borom li fekk àddina ngi fi loolu mooy dox. kuy tudd ne gëm nga yàlla faaw nga tuddaale ko ca waaye nag noonu ko yàlla tànne ci biir jaamam ñi ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo jox ko fa la mu ko jox waaye ba muy nekk ci nit ñi yàlla moom ba muy nekk ci nit ñi li mu ko doon doye fa mu tàmbalee nee na moo ko ci gën a neex lépp ko neex waaye loolu moom du ko fàtte subhaanallazi asra bi abdi abdi bi mu ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy neex moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral woo ko woowal ko boppam teralal ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñépp bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn wa déggu ko ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk boo demee ci Muhammad al Busayri wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li ahmad anul fusaha am na fenn fi mu wax ne wa rawadatu ljibalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayama chamami doj yi ñëw nañu ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono dara du tàkk si kër tey nga toj ay lenn dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee mun a jomb naa ko ku yàlla terale lim ma terale toogal rek di xaar yàlla fàtt du la fàtte mun na sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari ak saraxun tasiru su fekkee li ngay wax ne yàllaa la ko yónni na garab gay ñëw mu ne yàlla garab gi na ñëw garab gi ne dar ba ak si fekk leen fañ toogoon ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee xaral ñu weer wi ñu gis ko mu ne yàlla yaa moom weer wi yaa moom jaam ñi yaa mu yónni ci ñoom ay ca weer wane tàcc xar iqtarabati saatu wan shaqa alqamar moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashu sajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqa walqidami def nañ ci aw ñamit loo xam ne lu ñu ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali ba mu ne jëyi loxoom jëm ca ñam wane ko dañ maa tooke moo tax mu ne sumia tasbixu taam fi kaffi afdalil anaam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp mu romb yonent bi kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko mu ne ko mu ngi nii dama yóbbu waaye na ma ba ma nàmpal sama doom rek sama xel daal yonent bi wax ko waa ji bëgg a diital mu ne ko loo koy wecc koo mu wax ko mu jox ko bàyyi ko mu dem yoonam xitaabu dabyin bi kalaam am na it biñ tabaxagul jumaay Madina ëkk goo xam ne dafa daan taxaw ñëwee dafa daan jekki bu toogee ba yàgg mu jekki ñu yaatal jàkka ja tuxal minbar ba ëkk ga bind ba ñëpp dégg ko waaye xamuñu lu mu ne loxo ba mu daan teg ci sama kaw di ko teggi bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaane loola ci moom lañ ko mës a dégg donte am nañu yàlla yebaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon xar baax yi nekk ñu def ko ay mujizaat di laal nit muy wér laal seen ma xamu xool wax loo nit ku mëntoon a wax waaye bi ñu ñëwee nag ci la yëf yi tëje moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ràññi ko lool ci nit ñi mu xëy yolli ko ñëw ne ko damay dugg ci lislaam mu ne ko ayca mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat dama gént gis la ka ma gisoon ca gént ga ki ma gise ko gën a leer xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan ñu ne ko yow li ngay wax ci ma mel ni ku ko xamoon ay ati at moo ngeen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la xar kanamam bii laa xam ne lu mu wax dëgg la moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne
dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaane la bu weeram duggusee doonte waxtaane ko at mépp la war waaye rawati ca nag am na ci xasidam gum tënkee arrahmaanu rahim bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu adduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja foo dem yaay daan nee na li gën a neex ci adduna mooy bëgg sayidna muhammad mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu ñu di def ci gémmiñam la du sàppi saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja waaye am na fi mu waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow ganimtu xubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami waaye am na weneen bayt yoo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk bayt boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënke rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñi ngeen ji bindeef mooy sama xeymemtéef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne waaye fa ma séen daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak lu mën a doon it loo gis ma yëngu rek loolaa tax xeymemtéefam sama xeymemtéef mooy loola ak lu mën a doon waaye ci loolu sukkandiku it ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu lu mu bañ naa loola waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bëgg ku bëgg ma bëgg ci nga may bëggale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu mbooram muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyat wa daafiatul raziyat fi mati xayril bariyat waaye am na fi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawat nag boobu duggee moom nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëluñu dara xanaa weer bi jàll lu tax mu bàyyi de waaye ma ngee waajaat déwén waaye bu weeru ko tere it mu ne buy jub mu ne xam tëluñu dara ndax gan gi jublu si bu ñu ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll mooy fi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamaati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne dafa la jëm si yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te ku wëri ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu yaasimuka min annaas waxal li nga war a wax yaa ayyuha rasulu ballix ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafaal fama balaxta risalata wala yaasimuka min annaas moo tax mu ne moom mii moom Seexul Xadim
ku jëm si ci moom yonent bi lay jàll sa diggante ak moom ndax yonent bi kenn mënu ko jàll du ko yéexus jàll. ku ne ma da nga bëgg yonent bi it man defe naa dugg naa àjjana ba noppi ndax mbégte la ma ciy yëgu guma ko ci àjjana dana guma àjjana ba mu koy bind ba nii nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma ciy yëgee la àjjana neex lii nga koy dàqal ndax lii laa gisagoon ak neex itam. waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bëriwut loo ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol. shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. bi ma jëkk a wax taaha suuri sarmadan wa junnati an ilmamaati wal ada wa jannati mi ngi nekk ci diwaanu alfulkul masxuun. bi ma ngi wax shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi mi ngi nekk ci xasida goo xam ne fatxul fattaax fii madxil miftaax la ko tudde. kon boobu jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee gannaaw bu ndokkee ne jullit yépp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba yàlla nañu ci àggaleeg jàmm. bokk na ci cër yi ko yàlla joxoon foofu laay jeexale. yàlla néew na lu mu jaar ci aw turam ci alxuraan. bu jaay ci turam daal daf ñuy wax kum doon am na fi muy waxee ne maa kaana muhammadun aba ahada min rijalikum walakin rasulallah. am na fenn fi muy waxee ne wa muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. waaye ñi nga xam ne daf koy jox ndigal du ne ko yaa muhammad du ko ne yabna abdillah yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin yaa ayuha nabi lima tuxarrimu maa axala allahu lak yaa ayuha nabi qul li azwajik yaa ayuha nabi inna ahlalna lak yaa ayuha nabi ba mu àgg wala mu ne ko yaa ayuha rasul moo ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu boo laajee bul laajut bul wax te booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj boo ca xamee dara te yam ca kepp yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. su ngeen koy wooye bu leen ko wooye ndax gis ngeen ni ma koy wooyee man bu leen na ko yaa muhammad wala yaa yabna abdillah rek la taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da. waaye bu kenn jox loxoy neen it bu kenn jox loxoy neen yaa ayyuha alladina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar. waaye bu leen nekk dañu day dal ngeen naan naa toog di ko nekk dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëmee gis ko. bu doon jamono ñu naan bu leen ko téléphoné inna alladina yunaadunaka min waraai alxujurati aktharuhum la yaqiluun. moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mu ngi jaare woon ci dogalub yàlla waaye fu ko yàlla jaarale daa fekk ñii néewal jullit yi doole lool néewal doole jullit yi bokk di leen lekk lu mel ne am xayalit mu ne waaw yéen ñi ngeen di waxal jël seen gànnaay yi jëmale leen ko yoruñu gànnaay te ne li ñuy wax a tax mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamut li muy wax lu kenn xamut tax rek bu dee loolu la bis ni ki tey man dugg naa ci moom. ay fan ñaari fan ñetti fan Seydina Omar dugg wala Seydina Omar dugg Seydina Amsa dugg ñoom ñaar daal ñooy jiitle te Seydina Omar moom yàlla doon na yonent bi doon na leen sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko ci lislaam ñaar la yoon mu ne koo ci boolee baax na ba mu ci boolee Seydina Omar ibnu Xataab mu ne kii sax moo gën a baaxati far ndax la muy seen kàddu ko sañ. kon boog ñu xam ne it foofu laa jeexale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam wi la ku leen ñeewant ku dem ci ay xaadis yi ba da nga ca fekk lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi kada wa kada su ma amutoon loolu ma ci sama xeet la leen digal ñuy def lii ak laa. kon boobu bisam jub si na ci ñenn ñu bari li ëpp bokk
fa lañ koy dàkk donte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko ca dàkkee jàpp ko yàllaa ko may loola yàlla nañ ci ak jàmm te yi sëriñ bi wax ne yépp ku ko ca def danga ko am sëñ bi lu mu teg loxoom la teg lu mu tegoon bëtam la teg ca loxoom yàlla na nu yàlla dimbali te musul ñu ba faw ci pexe seytaane ki ay galgalam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin man ahsanu bil xayri wal mafaazih alhamdulillahi alladi jaazi man ahsanu bil xayri wal mafaazih